Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw mi leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ak kii di Babacar Fall ak Alhaji Assane Gueye gannaaw bi nga xamee ne nii démb kii di président Bassirou Diomaye Faye dafa demoon fee ca Thiès ca Mbourkat dem xooli ji hectares yi nga xam ne nii ñi nekkoon ci nguuru Macky Sall sàcc nañ ko muy suufu askan bi kii di Babacar Fall dafa génn tey di wax lu mel ni xeme kii di président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dem bay wax na ne kër gi nga xam ne nii moom la président Bassirou Diomaye Faye dëkk ak Ousmane Sonko 500 millions lay jar ñoom jënduñu ko dañ leen ko jox ñoom tamit dañoo pàccoo mu doon ay fen yi nga xam ne nii ay fen yu tooy xepp la. kii di Alhaji Assane Gueye tamit dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii yëkkati na ko naan dëkk bi dafa dëgër nañuy reetaan di kokkali ki nga xam ne nii mooy président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. waa RFM nag waa TFM ñoom xam nañ bu baax na ne musuñoo bëgg ñii nga xam ne nii mooy waa Pastef mais maa ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu saxalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bi bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseiller suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñuy vidéo dem ba abonné ci. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. loolu moom xam nga Diomaye ak Sonko ñu ngi ci di nangu ak suspendre waaye ñoom sax seen kër yi am jënduñ ko dañ leen koo jox. mi ngi noonu. waaw donc. loolu nag. Sénégal mi ngi noonu quoi. waaw ñoom lii ñu nekk di jaabanteeka nangoo ko lifin. ñoom seen kër yi ñu dëkk ak seen njaboot. jënduñu ko dañ leen koo séddoo. kon rek léegi ci ñoom la war a jiitu. li nga wax Babacar li nga wax. mu jub yaay jub ba pare boo jubee ba pare doog a mën a jubal mais nit su jubul du mën a jubal te xam na ni Sénégal jafe-jafe yëpp dëkkuwaay baax na mais dafa li nga xam day booster sa économie fa nga koy jëlee loolu da nga ko war réserver muy wàllu terre agricole yooyu nga xam dañ koy exploiter xëy na Macky Sall am na ay kër 500 millions yooyu lañ am. waaw loolu nag la ñu war a jéem a xool nag nuñ ko arrêté nag parce que ñun la ñu moom di ko bay di ci suturluwu ak suñu ay njaboot ndaw ñii nga xam ni ñu ngi xaas fees dell ci dëkk bi amuñu liggéey voilà terre 1500 hectares boo ko exploité woon ci secteur agricole élevage mais daanaka ndaw ñu bari da nga leen mën a employé 46 départements la. Ferme-moi. Moi je suis choqué. di ñaan yàlla jàmm di forcer jeeg yëpp ndax dëkk bi moom lépp a dëgër lépp a taxaw sax ci boppam xam naa du ñàkk kilifa yi gën cee góorgóorlu ci kanam ca nu ràññee nag ñi nu jiite réew mi nu jiite ak fa mu toll ak social geeg yooyu moo gën di jéem a jéggaani ay idées yu ngand feneen nit da ngay xam ne nga jiite doxalee na réew ma laaj en attendant les grands projets ak ñu muy yéen. lañ naan njuumanoo sant mun a wele. dafa désolé waay. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii journaliste bi nii di Babacar Fall RFM yëkkati na ko teg ko ci deru président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak kàddu yi nga xam ne nii Alhaji Assane yëkkati na ko di ñaawal ñi nga xam ne nii mooy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko mais Babacar Fall yow ku nekk xam nañ ne c'est pas la première fois ngay toog di yëkkati ay fen di ko jëmale ci président Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne nii ñooy waa Pastef ndax yéen dañoo xam ne yéen waa APR ngeen yàgg jàppale yéen nguuru Macky Sall ngeen yàgg jàppale yéen ci bu ñuy wax toog muy dox bu ñuy wax ay journalistes yi nga xam ne nii du ñu doxal lii di éthique ak déontologie ay journalistes yi nga xam ne nii ñoom seen poste kese lañ fi nekkal pas di jël ay vraie information di ko jox askan bi nga xam ne nii moom ñoom la ñuy déglu mais ñoom di yàq di fen di sosalaate di yàq ay deru góor ñoom loolu mooy seen liggéey yow tey jii nii boo nee président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko kër yi nga xam ne nii moom lañ dëkk ay 500 millions lay jar te dañ leen ko jox jënduñu ko yow da ngay fen ndax ki nga xam ne nii mooy président Bassirou Diomaye Faye ci campagne bi dafa def li nga xam ne nii mooy déclaration de patrimoine wax lépp li nga xam ne nii am na ko ci kër lépp li nga xam ne nii am na ko ci alal lépp li nga xam ne nii am na ko ci ay oto ba ci ay boot yi nga xam ne nii am na ko
gisuñu fenn fi nga xamee ne nii gis nañ fi président Bassirou Diomaye Faye am fi kër bi nga xam ne nii 500 millions lay jar te gisuñu fi fenn fi nga xam ne nii muy lenn li nga xam ne nii waa nguur gi nga xam ne nii ñoo fi nekkoon mooy nguuru Macky Sall bu ñu gisoon fenn fi nga xam ne nii joxe nañ fa président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko kër gi jar 500 millions te jënduñu ko bu boobaa ñoom dinañ ko génnee ndax ñii ni bu ñu amoon lu toll ni tar fatal ay ni ci lépp li nga xam ne nii jëm na ci président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko génnee nañ ko bu yàgg wane na ñii laala nañ ci lii mais kon loolu dafay wane ne yow li ngay wax da ngay fen yéen nag journalistes yi ak animateurs yi yéen léegi yéen a doon opposants yi nga xam ne nii ñoo nar a jàkkaarloo nguur gi nga xam ne nii mooy nguuru président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko yéen politiciens yi ñoom ñoo waroon nekk di opposé wu mais yéen journalistes yi nga xam ne nii ay journalistes yu teggewul dara ngeen ay journalistes yi nga xam ne nii yéen dundee ñàkk askan bi moom moo leen fi bàyyi di nangu alal gi nga xam ne nii mooy nguuru Macky Sall doon na leen ko jox ngeen koy dundalee seen njaboot di yàq lu mel ni xamee waa Pastef loolu ngeen foog na ne mooy dox ba léegi yéen a ngi nax seen bopp bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen xam ne ni moom ngeen nekkee di sosolaate di yàq deru góor di fen ba yow ngi nga xam ne nii yaa ngi fen gi ngay fen sax xam nga ne yow li ngay wax du dëgg président Ousmane Sonko amul dara luñ ko mën a taqal kii di président Bassirou Diomaye Faye amul dara luñ ko mën a taxal bu ko nguuru Macky Sall amoon publier na ko bu yàgg sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon dem gi nga xam ne nii président Bassirou Diomaye Faye dem na ko xooli ji suuf gi nga xam ne nii ñii di waa Benno Bokk Yaakaar ñi nga xam ne nii ñoom ñoo nekkoon ci nguur gi sàcc nañ ko muy alalu askan bi muy suufu askan bi loolu moo leen metti sama gars yi na leen dem seetaan vidéo bi ñu jaar fa di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. ni ngeen ko gisee ak man gis ngeen ne bu ñu xoolee ni ñu séddalee mbir mi ñi fi nekkoon jiite ànd ceeg ak ñenn ñoo xamante ne borom alal lañu ñoo ko pàccu ñii jël ay 10 hectares ñii jël 1 hectare ñii jël 3 hectares ñii jël 5 hectares ñii jël 30 hectares ñii jël 50 hectares kenn koo xamante ne am na lu ëpp 200 hectares ci kenn benn doomu aadama te dara mayu ko lu dul dafa jege nguur kese. au même moment ñu jël daanaka 3 hectares lañu séddale ville de Thiès maanaam 3 hectares mooy 120 parcelles yoo xamante ne moom la ville de Thiès joxe ay citoyens nga xool ci wetu ñuy jox ay nit 100 hectares 200 hectares 300 hectares wala 10 hectares sax wala sax benn hectare wala sax 40 parcelles pour kenn koo xamante ne xam na ne moom lay waxal ni kon daal ñu seetlu ni am na ay jëfin yoo xamante ni teguwul ci yoon te askan wi ñoo ci loru. loolu nag moo wundu décision bi nga xam ni njiitu réew mi jël na ko. ma bëggoon Sénégalais yi xam ni li tax ñu arrêté li ñuy def ci site yi nga xamante ne moom la ñu visé te dafa am ay actes rek yu mu concerné c'est pour bañ ñi nga xamante ne niñ ko xamee ñun ñu ngi nekk di gaawantu ci diggante bu ñu leen wàccee ci nguur gi ak bu ñuy dem ñuy gaawantu pour ñu signaler leen ñu am ay baux wala ñu am ay titre foncier pour ne état yaa ma jox. léegi mettre ñu lu ñuy wax devant les faits accomplis maanaam tegal ñu situation boo xamante ne du ñu am lu ñu ko def loolu moo tax ñu arrêté lu ñu arrêté nag pour xoolaat pour tamit li nga xamante ne digg nañ ko Sénégal yi mooy jubbanti parce que yu mel nii buñ koy def ñu ko def teguñu ko njub jubaluñu moo tax ñu war ko jubbanti te buñ ko jubbantee du loo xamante ne day ñëw ci ñi nga xamante ne ñoo yegg ci nguur tey du loolu ñu ma àndal xam nañu ko mais mënuloo jël lu mat 200 hectares wala lu ko ëpp ci biir commune Kër Moussa bi ngay jox waa Kër Moussa suuf nga jox leen kese fukk parcelle ak juróom naka lañ koy seddoowee après nga jël ay toolu jàmbur donte loolu boo jàpp ne sax mënta ñàkk mais xalaatal ni waa Kër Moussa dañoo am fu ñu war a dëkk dañu soxla ay aire de récréation dañu am ay aire foo xam te ne ay terrain football la ay stade te municipalité bi jooy na ko ba sonn mënu ko am lii nag moo tax sénégalais yi fal ñu fi te incha allah rabi dinañ ko doxal ba fu mu yem. président de la république Bassirou Diomaye Faye wax ne dinañu càmbar waaye tamit dellu si ci loolu nga xamante ni ay jëf la yoo xamante ni askan wi lay lor te loolu rek moo wundu décision bi nga xam ni jël na ko ngir dakkal loolu nga xam ni moo di procédure ak lu jëm ci wàllu këyit jëmale ko ci suuf muy nag ñaax service yi nga xam ni ñoo yor wàll wi ñu gën a wéy ci dogal boobu ba fileeg ñuy leeral lépp. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñ vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.